chers internet yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci yëglekaay yi ñu commencé kook Le Quotidien yéenekaay yi mi del soit suñu jàmbaar yi nga xamante ni jàppoon nañu leen ci àllub Casamance ga yéenekaay bi dañu xamal ni li ñëpp doon xaar moo di nguurug Sénégal gi rawatina président de la République wax ci suñu jàmbaar yi nga xamante ni waa MFDC téewoon nañu leen yéenekaay bi def ci révélation bu rëy na président de la République Macky Sall yéey na yàbbi ci coow lii tey xam le ne ak lu ci mënti xew moom àllub Casamance gi danañ ko sàmm suñu garab yi ñuy dagg tam bis ni ki tey dana jeex ndax dootuñu seetaanati ñu koy dagg rek di dem te ñu koy dagg nag luñ ci bañul rek ñun duñ ko bañ L'As Quotidien moom ubbi xët bi yaatu jagleel ko élection législative yi ñu jëm yéenekaay bi ñu xamante ne fi mu toll nii nag bëri na ci ay coalition yoo xamante ni pareeguñu pour dem ci élection législative yi et pourtant législative yi mu ngi démarré le 7 mars 2022 yéenekaay bi laajte est-ce que coalition yii ni ñu demee woon ci élection locale yi noonu la ñuy demee ci législative yi lii moo jar a laajte Sud Quotidien ne li jar a laajte kay dëgg moo di suñu école bii fan la jëm nguurug Sénégal gi yéenekaay bi ñu xamante ne ba léegi professeurs yi ñoo ngi grève négociation yi nga xamante ne ni gouvernement bu Sénégal gi ñoo ngi koy am ak enseignants yi dara ci sotteegul lii moo tax société civile bi ñoom tam daal di dóor ci table yu tey xam le ne il faut que ñu indi ay solution suñu école bii lu ko may rek année blanche sax mën na fee am en tout cas ñoom waa société civile bi jël nañu responsabilité bi yépp teg ko ci mbagg syndicaliste yi ak nguuru Sénégal ne suñu école bii bu duggee ci guuta rek ñoom la Cheikh Mbow di directeur exécutif bu ko ci def di xamle ci biir yéenekaay bi ne mën na la fi mu toll nii ci urgence dëgg la ñu nekk ngir sauver école bii ndax suñu élèves yi jàngatuñu te la ñu jàngoon kës néew sax ñu ngi koy fàtte ndax grève gu metti si lay gorbal si moom tam yëkkati ay kàddu ci biir yéenekaay bi tey xamle ne mën na la waxtaan bi yàgg na lool te wax nañ syndicaliste yi ñu arrêté seen grève yi delluwaat ci école yi tey continuer négociation yi waaye ñoom enseignants yi ci boppam ñoo lànk Vox Populi di ko dëggal ne waxtaan bi kay ba léegi sotteegul ci diggante gouvernement bi ak syndicaliste yi nekk ci biir enseignement bi yéenekaay bi di xamle ne boo bëggee dégg dëgg rek ci crise scolaire bu metti la ñu nekk waaye nag c'est pas encore trop tard ndax Gana Sène di inspecteur académie bu Guédiawaye mi ngi xamle ci biir yéenekaay bi ne fi mu toll nii solution la ñu soxla bu daar jugee ko ci état bu Sénégal gii mu jàppale enseignants yi ngir ñu mën a duggaat ci biir classe yi en tout cas moom Gana Sène mu ngi xamle ci biir yéenekaay bi ne ñoom techniciens yi nga xam ne ñoom ci biir enseignement bi ñu ngi wut plan B pour sauver suñu milieu scolaire bi ngir mën a rattraper heure yi nga xamante ne tardé nañ ko ndax grève yi Le Témoin yéenekaay moom dafa ubbi xët bu yaatu jagleel ko Bamba Fall mi nga xamante ne nii jamono ji gedd na opposition bi dem fekki mouvance présidentielle bi yéenekaay bi ne boo doon wutal Bamba Fall jamono ji tur jàppal na traître bu mag la ci ëttu politique gi ndax booy xool Bamba Fall fa mu gën a nooyee rek foofu lay wër soxlawul lu dul duufal poosam yéenekaay bi retracé waat jaar-jaaru Bamba Fall ne xoolal nekkoon na fi jufiste dellu fi nekk tanoriste ñu ne déete waaye mu nekk fi xalifiste ci diggante bi nekk na fi bouganiste léegi nag nee na makiste la ndax loolu la sentir en tout cas yéenekaay mu ngi ñu xamal ni buñ doon joxoñ ci ëttu politique gi nit ku dërkiis di ab traître dëgg boo koy joxoñal Bamba Fall ndax dara intéressé wu ko lu dul rek posture politique Les Échos yéenekaay di ko dëggal ne Bamba Fall kay dafa trahir waa opposition bi yépp njëkkee ko d'abord ci njiitu gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany moo tax ci réseaux sociaux yi ñu ngi koy yàq lu mel ne xeme moom Bamba Fall génn ni ki démb di défendre boppam tey xam le ni ma ne la président de la république képp ko xas daf laa neex rek waaye buy wax di am man mii ngeen war a waxal ndax man sama jëm bopp sax man maa ko proposé mu def ma ministre conseiller moom Bamba Fall di xam le ci biir yéenekaay bi ne am naa ñaari audience ci diggante bi ak président de la république te gis nga bu mujj bii ba ma fay dem yëgal naa ko Khalifa Ababacar Sall te bi ma génnee tam woo naa Bougane Gueye Dany ne ko def nañ ma ministre conseiller Bamba Fall di xam le ci biir yéenekaay bi ne président de la république ci boppam daf maa jommal sax tey laay soog a xam ne président Macky Sall républicain dëgg la te ci liggéey la ma oo te ci liggéey laa koy fekk si en tout cas li wérte wër mu di suba ci jeudi bii ci la ñuy installé Barthélémy Dias mi nekk maire bu bees bu Dakar yéenekaay bi dellusiwaat ci jëf ju rëy ji Barthélémy Dias jëf ci mairie bu Dakar bii ne xoolal ma rek bépp coalition boo xamante ni demoon nga ci élection locale yii moom Barthélémy Dias jël na kenn ci yow jox la poste de responsabilité ci mairie bii teg ci yemul foofu moom maire bu bees bu Dakar bii ndax invité na président de la république Macky Sall ci cérémonie bii waaye président Macky Sall jamono ji ñuy wax ak yéen nekkul ci Ndakaaru Njaay donte ñoo ngi xaar ab délégation boo xamante ni moom moo koy yónnee ngir ñu teew ci cérémonie bii waaye daal Barthélémy Dias moom jëfam ji rafet na lool ndax jël na benn poste adjoint jox ko waa Benno Bokk Yaakaar jël poste secrétaire bii dénk ko waa Wallu Sénégal bu noppi daal di jëlaat poste président commission dénk ko waa Bokk Gis-Gis yéenekaay bi desaat ci premier adjoint Barthélémy Dias bii ci biir mairie bu Dakar ne du kenn ku dul Abbas Fall bu Pastef critique yéenekaay mu dafa dellusiwaat ci situation yi nga xamante ne ASP yi ñu ngi koy dund yéenekaay bi ñu xamal ne démb daal marche nationale la ñu amoon waaye weex na ci ñoom xatt ndaxte boo demee seen marche bii ñu doon amale ci diwaanu Yoff ay gaz lacrymogène laa la wax lañ leen duutee ñoom ASP yi policiers yi di leen dàqe dóor leen dóor yi metti am na si ñenn si ñoom ñoo xam ne sax dañ leen a jàpp Birame Faye di DG ASP yi di xam ne ci biir yéenekaay bi ne mën na la ñoom ASP yi amuñu droit benn yoon di génn ci terrain bii naan dañuy grève ndax seen statut ci boppam moo leen ko mayul en tout cas li wérte war moo di démb moom seen bés bi metti na lool moo xam ci Dakar Kaolack jàpp Kolda Ziguinchor boo ci dem ASP yi génn nañ di naqarlu seen salaire yi nga xamante ni toll lu dul 50 000 francs waaye policiers yi mayuñu leen dara de dañ leen a duutee ay gaz lacrymogène ba kenn xàmmeetul sa moroom L'Info yéenekaay moom ubbi xët bu yaatu jagle ko transhumance bi nga xam ne mu ngi mel ni tull ak man la ci ëttu politique gi yéenekaay bi ne bi si mujj moo di bi Bamba Fall mii def daal di fekk mouvance présidentielle bi waaye liy gën a reetallu ci cas bi moo di Bamba Fall moom dong moo yëgutoon ci boppam ne moom transhumé na waaye ñi nekkoon ci ëttu politique gi rawatina opposition bi ñëpp xamoon nañ ne tôt ou tard Bamba Fall bi dana fekki Macky Sall en tout cas moom Bamba Fall dafa profité ci Bougane Gueye Dany fexe ba nekk maire Médina bi soog a dummóoyu waa Médina trahir leen ànd ak président de la République Macky Sall ndax waa Médina ñoom seen
jëm bopp sax dañoo sanctionné Macky Sall mii ci élection locale yi waaye Bamba Fall da leen wër ndomba yéenekaay bi dañu xamal ne Bamba Fall de fi mu toll nii dafa rey boppam carrément ci ëttu politique gii ndax la dal Idrissa Seck fi mu toll nii moo ko nar a dal 24 heures yéenekaay ne gannaaw mburoog soow léegi nag nitu Médina dëgg nag feeñ na te du kenn ku dul Bamba Fall yéenekaay bi taxaw seetlu ci naqaru waa Médina yi ci dem gi Bamba Fall dem fekki Macky Sall keli du ñes ci biir yéenekaay bi di xam le ne gis nga Bamba Fall ren dina boppam laa la wax carrément ci ëttu politique gii trahir waa gëm sa bopp trahir Bougane Gueye Dany ñoom ñi nga xamante ni ba Bamba Fall jaaxlee jommet ci élection locale yii ñoom ñoo ko souteniroon tey jii Bamba Fall trahir na leen en tout cas dugg gi Bamba Fall dugg ci mouvance présidentielle bii commencé naa jur ay coow de ndax boo demee ci diwaanu Pikine deuxième adjoint maire ville ba jiw yoo ci turu Daawur Ñang Njaay fi mu toll nii laa lay wax nii ci couleur gëm sa bopp la nekkee deuxième adjoint maire te fi mu toll nii jaxase na carte ga ndax dem na fekki waa Benno Bokk Yaakaar ànd ak nag lu tolloog 10 conseillers lii di may majoritaire Benno Bokk Yaakaar ci mairie ville bu Pikine yéenekaay bi ne yëf yi kay yemul foofu rek ndax même ci Rufisque tam loolu moo fa xew mën na la Alioune Mar mu ngi négocier jamono ji ak Ismaïla Madior Fall ak Seydou Diouf ngir rek mën a gisee ak Macky Sall mii yéenekaay bi dañu xamal ne lii nag mooy yàkkale politique dëgg def sa campagne ba gagné élection yii daal di jébbalu nag ci Benno Bokk Yaakaar lii mën la nekkul lenn lu dul yàkkale politique La Tribune yéenekaay ne Macky Sall kay moo jëlul leçon ci élection locale yi ndax bu ci jëloon leçon dana accepter lu nekk jamono ji ba mu des ay transhumants ndax bu xoolee ci comme ku mel ne Idrissa Seck dana xam ne transhumants yii defuñ lu dul yàqal ko moom président Macky Sall gannaaw ba mu amee mburoog soow léegi nag am na fromage te moo di Bamba Fall waaye moom Bamba Fall dootu ko defeti ndax waa Médina danañ jëflante ak moom ba mu saf sàpp ndax fi mu toll nii trahison dëgg la def waa Médina yii te li ni mel nag ñoom waa Médina duñ ko seetaan L'Observateur moom dafa ubbi xët bu yaatu jagleel ko monsieur ba Mbaba Kumba ga am ca diwaanu Cambérène yéenekaay bi dañu xamal ne benn waay boo xamante nii jaaykatu or la moom la ñu fekk ci maalu otom ñu rey ko ba noppi lëmas ko ci mbuus yéenekaay bi dañuy nettaliwaat crime bii ni mu fa demee ne mën la ci sac plastique lañ ko takk dugal ko ci maalu otom bii te kenn xamul ku ko def La Libération yéenekaay ubbi ci xët bu yaatu tey dëggal li ni mel ne waa ji laa la wax nii jaaykatu or la mu ngi wuyoo ci turu Ndongo Gueye depuis le 13 février ñu ngi koy wër ndeke waa ji dañ ko rey ba noppi dugal ko ci maalu otom bii yéenekaay bi dañuy nettaliwaat mbir yi nañu mën la jëf ji jëf ju ñaaw la ndax waa ji bi ñu ubbee maalu otom bii dañ ko fekk ñu takk ay loxo yaramam bi yépp takk deret mu mel ne kuñ doon dóor yi metti ba noppi dugal ko ci mbuusu lëmas ko dugal ko ci maalu otom bii waaye fi mu toll nii ñuy wax ak yéen am na ci benn client na boo xamante ni mooy premier suspect jamono ji ñuy wax ak yéen placé nañ ko en garde à vue yéenekaay bi delluwaat di ñu xamale kan mooy Ndongo Gueye nii nga xamante ni nit ku jub la nekk liggéeykat lijjantiwul lu dul liggéeyam bii te ci jamono ji ñu koy rey di ko dugal ci maalu otom bii fekk na jabaram ji mu ngi ëmb bay waaj a am doom moom Ndongo Gueye bàyyi ci ginnaawam benn xale boo xamante ne nii dëgër sax laa la wax fi mu toll nii defagu ko ba noppi soxnaam si ëmb ba toll ci am doom lii moo tax fi mu toll nii takk der yi mayeetuñu dara ci enquête bii dañoo bëgg daal di retrouver kan moo rey Ndongo Gueye mii ndax kat lii dafa ëpp loxo xuma la ëpp loxo sax waaye dafa ñaaw rey suba rey ngoor mel ne dañ ciy am ndigal ba baax na ñu yendoog jàmm ba suba ak jàmm incha allah yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy léegi nag seeni rongoñ mën na fer jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yomb na lool ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye arrêt tableau Tivaouane neex a jot lool képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jagleel gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17 ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy seen jaaxle jeex na su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence bu mënutoo toog di xaar gaawal gaaw woote au 77 030 48 40 kon nag mbokk yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii numéro yaa ngu ko képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha yi ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii jot ci produit yi faj sa tawat bu dee rendez-vous privé yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés di altine bu jot ak àllarba bu jot bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu maanaam 15h jàpp 17h kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy